UCAB FM. li gën a fës ci yéene kaay yi. Papa Saer Mbaye. ku jëkk politique yi mayuñu dara président Macky Sall tribune yéene kaay moo xëy dinu ko jottali dinu xamal nag ne Paris ga mu nekk ci la France moom jiitu réew mi yëkkatoon ci ay kàddu di xam ne du kenn koo xam ne kon mën na koo xoqal ci li nga xam ne kon moom moo di aw yorinam ci nguur gi ne nag moom jiitu réew mi ngi doon xam le ne ba mu yoraguloon nguur tiitul woon rawatina bi nga xam ne doole ji lépp mi ngi ci wetam yéene kaay bi xëy dinu xamal nag ne wujji politique am ci langue gi jamono ji taxaw nañu temm nee na nag li nga xam ne kon moo jëm ci fànn wi taxaw nañ ca temm ne nag fi mu toll nii dee tonte fu ne ma nga fay bawoo ngir nag day xupp ki nga xam ne kon moom gi nga xam ne kon njiitu réew mi ngi leen ko doon xupp ngir ñu mën a fipp yéenekaay bi diñu xamal nag ne moom président Macky Sall mi ngi doon xam le ne du kenn koo xam ne kon mën na koo xoqal moom moo yore doole ji ak nguur gi ba tey yéenekaay bi diñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku kàddu yi nga xam ne kon moom la yëkkati woon jamono ji ñi nga xam ne kon ñoom ñoo nekk ci kujje politique yi may ñu ko ca dara waaye nag luñ ci mën di nemmeeku ay militant am jamono ji ñoom itam ña nga jóg ngir di ko getarool waaye nag mbir ma narut a yomb benn yoon ci ñoom yéenekaay bi di Vox Populi mi ngi xëy diñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko xuppe gi nga xam ne kon kii di njiitu réew mi gis na ne daf leen ko doon xuppe Déthié Fall bokk ci ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di parti républicain moom da mi ngi xam le ne luñ ci mën di nemmeeku loolee moom du len loo xam ne kon lu leen yëngal la ba tey moom kii nga xam ne kon moom moo di Déthié Fall ak ñi mu àndal di ñu xamal rek ne ku jóg politique yi ñoom taxaw nañu tem luñ ci mën di nemmeeku ñoom ña ngay xam le ne naam dëgg la nguur gi ma nga ci ay yoxam waaye nag luñ ci jëm mën di nemmeeku doole ji moom yàlla rek mooy ki ko yore ba tey yéenekaay bi di ñu xamal ne Bougane Gueye Dany di njiital gëm sa bopp moo xam le lu mel di xam le rek ne jamono ji kàddu yi nga xam ne kon moom kii di njiitu réew mi yëkkati na ko daanaka kàddu yi tiitaale rek la waaye nag loolu yëngalu leen benn yoon enquête yéen kaay ba tey xëy duñu xamal ne luñ ko mën di nemmeeku discours bi nga xam ne kon moom la ñu déglu ci wàllu langue politique yi ci diggante président Macky Sall ku jëg politique yi yéen kaay bi xëy duñu xamal nag ne luñ ko mën di nemmeeku lii jar na tiit dëggantaan yéen kaay bi moo xëy duñu nettali ñu xamal ne moom kii di président Macky Sall moom yëkkati na ay kàddoom ne naka luñ ko mën di nemmeeku képp koo xam ne kon jóg nga ngir bëgg a fee indi fitna ci biir réew mi loole da nga ko jëflante ak ñi nga xam ne kon ñoom ñooy ñoom yéenekaay bi diñu xamal rek ne luñ ko mën di nemmeeku diggante ku jóg politique nguur gi fi mu toll nii nar naa tàng jër Barthélémy Dias ba tey ma nga ca moom bokk ci candidat yi nga xam ne kon ku jóg politique moom lañ samp ngir ñu xëccoo mairie bu Ndakaaru moom nag yéenekaay bi xëy diñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci fànn woole danañu ko àtte ginnaaw bi faatu gi nga xam ne kon moom lañu faatoon ki nga xam ne kon moom moo di Ndiaga Diouf yéenekaay bi moo xëy dinu nettali rek ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji coola moom bëri na ca lool ba tey luñ ci mën di nemmeeku yéene kaay mi ngi ñu xamal ne ñi nekk ci kujje politique yi ak ñi nekk ci nguur gi fi mu toll nii de seen diggante moom jar naa taxaw xoolaat bu baax a baax président Macky Sall yéene kaay bi xëy dinu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku yëngal na bu baax a baax waa kujje politique yi merloon na si ñu bëree bëri Déthié Fall Ousmane Sonko Abdoul Mbaye Bougane Gueye Dany yéene kaay bi xëy dinu xamal ne ñoom ñëpp ñoo yëkk seen ay kàddu ko tontu source a moo xëy dinu ko nettali bu fekkee kii ne Ousmane Sonko ma nga yëkkate ay kàddoom di xam rek ne jamono ji li nga xam ne kon moom moo di nguur gi tiit dëggantaan la nu def président Macky Sall xëy di nu xamal nag ne lu ñu ci mën di nemmeeku moom kii di njiital Pastef li moom daal mi ngi ñuy xamal ne jamono ji tiit gi moom dëgg-dëgg buñ koy xool ci wàllu nguur gi la gën a jege Bougane Gueye Dany ak ñi nga xam ne kon moo fi nekkoon Ilimane Diori Abdoul Mbaye yéen kaay bi mi ngi ñuy xamal nag ne kenn ku ci ne yaa ngi yëkkat say kàddu sàkku ci kilifay Benno Bokk Yaakaar yi ngir nag ñu gën a ànd ak dal waaye tam ñu xam li nga xam ne kon moom moo di jafe-jafe yi askan wi di jànkoonteel ñu jéem ko lijjanti loole moo gën di jéem a xuppaateeg leneen Le Quotidien yéen kaay ñu koy nettali Walfadjri Quotidien ba tey ma nga ca diggante bu ratax bi nga xam ne kon jamono ji nemmeeku nanu ko ci li nga xam ne kon moom moo di ku jëg politique yi ña ngay xool naka lañ mën a da jàppandoo waaye nag yéen kaay bi xëy duñu xamal ne ratax ga day daanaka demewul noonu ndax nag daanaka bu fekkente ni si léeg-léegi ñu bokk di waxandoo mu doon lu ci mel ne kàddu yi nga xam ne kon njiitu réew mi wax naka ñoom ñëpp ñu getaru songandoo ko bu fekkee dem nañ nag ba war a tànn donc fi mu toll ni féewaloo dana koy nemmeeku seen biir yéen kaay bi ba tey duñu xamal ne jongante bokk moom li nga xam ne kon ñu ngi koy waajal askan ñu ci bëri bëri ña nga cay bàyyi xel waaye nag am na ñoo xam ne kon fi mu toll ni daanaka dañ leen cee fàtte kenn kippewu leen ci fànn ne yéenekaay bi ba tey duñu xamal ne luñ ci mën di nemmeeku jamono ji hors sujet dëggantaan la ñu gis ci lii di ku jëg politique yi nga xam ne kon jamono ji jógoon nañ war a dox taxaw li nga bu atu askan ngir ñu mën ko am yéenekaay bi xëy duñu xamal ne bëri na ci ay scandale yoo xam ne kon ñu ngi koy nemmeeku ci li nga xam ne kon moom moo di nguur gi waaye tam lii di ku jëg politique yi ngir ñu mën a wax ci li nga xam ne kon moom moo di askan wi léegi-léegi itam dañ koy fàtte mbirum politique ñaari wàll yëpp dafay doon loo xam ne kon moo leen gën a ñor askan wi moom dañ leen di fàtte buñ leen ittewoo daat leen di jariñoo yéenekaay bi xëy duñu xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku jafe ngir ñu mën a xam dëgg-dëgg
askan wi taxawaay bi nga xam ne kon war nañ caa taxaw Walf Fadjri quotidien moo xëy dinu ko nettali ba tey yéenekaay bi dellusiwaat na ci beneen mbir boo xam ne kon màggal nañu ko niki dem mu doon jàngoroy jabet yéenekaay bi xëy dinu xamal ne Ndar moo jël jogget gi su naataango yi dinu xamal nag ne luñ ci mën di nemeeku Ndar moom fi mu toll nii ñi nga xam ne ñoo am jafe-jafe ci jàngoroy jabet ji foofee la ëppee fuuf laas yéenekaay moo ñu koy nettali nenu koy askanu boo koy xool téeméer boo jël fukk yi dañoo jabet su naataango yi dinu xamal ne capital Ndar bi nga xam ne kon jamono ji jabet ja ma nga fa jël jogget gi askanu rawatina waa kër docteur jaaxle dëggantaan la nu nekk Le Soleil yéenekaay moom ba tey ma nga ca wàllu recrutement yi nga xam ne kon nemmee ko noonu ko te nag politique donc la ci ginnaaw yéenekaay bi dinu xamal nekk ne lii daanaka ngir ñu mën koo faj lu jafe la ndax fi mu toll nii day yëf yi dafa xóot lool ba tax saafara ko dana doon lu jafe-jafe bari na ci ay maire yoo xam ne kon jafe-jafe bu ña ngi koy jànkoonteel daanaka ay poste politique donc la nu fa teg ñu ci bëri seen toogaay daanaka daray askanu leen yi tee nekko ca yéenekaay yu bëri de siwaat ba tey ci bokk moomel yoo xam ne kon nee nañu li nga xam ne kon moom moo di personnel ba fa nekk dafa bëri lool te ñu ci bëri amuñu fa njëriñ daanaka mbiri politique donc mooy leen fa dugal dara amuluñ ko njëriñ askan wi yéenekaay bi xëy duñu xamal ne loole mooy saafara gi nga xam ne kon war na ko caa mën a saafara ci lu bëri ba tey yéenekaay bi xëy duñu xamal ne bëri na ci ay communes yoo xam ne kon ngir ñu mën a génn ay koppar liggéey ci seen i dëkk lu jafe la ndax la ko waral koppar bu ñu am daanaka dañu koy foye ay salaire ndax nag li nga xam kon moom la ñu jël te nag dafa ëpp seen doole yéenekaay bi duñu xamal ne loole mooy jafe-jafe dëggantaan l'observateur yéenekaay ba tey ma nga ca luñ ci mën di nemmeeku statistique yi nga xam ne kon doon ab liw bu administration pénitentiaire bu Sénégal jot nañ ko caa génne yéenekaay bi xëy duñu xamal ne lii di kaso yi nga xam ne kon moom moo nekk ci biir réew mi jamono ji li nga xam ne kon moom fa nekk ci ñun tëj dafa mën na bëri na lool yéenekaay bi xëy duñu xamal ne daanaka bu ñu koy xool kaso bu daanaka ñeenti junni ak juróom-ñeent téeméer ak ñaar fukk ak ñeent fa war a nekk jamono ji lu toll ci fukki junni ak juróomi téeméer ak fanweer ak ñaar la ñu fa tëj yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne loolee ab jafe-jafe dëggantaan la bu ña ngi ko cay jànkoteel sunu naataango yi di ñu xamal ne luñ ci mën di nemeeku jamono ji ñi ñu tëj ci kaso yi am nañu ak jaaxle lool ñeneen ñoo xam ne kon fi mu toll nii jaaxle nañ dëggantaan mooy ñi nga xam ne kon ñooy kilifa diine yi yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne ak kuréel ca la ñu lëkkaloo muy sidis yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne kuréel gi lëkkale ay kilifa yu nekk ci tarixa yu wuute ci biir réew Sénégal nee nañu woy politique yi ñoo leen jaaxal te lañu bëgg nag mooy nañu signé benn sart kayit woo xam ne kon ñëpp nañu woote jàmm moo xam nguur moo xam kujje buggutuñu benn fitna ci biir réew mi ñoom nag amal nañu ab daje ak ñi taskatu xibaar yi ngir fësal li nga xam moom moo di seen bëgg-bëgg seen secrétaire général di Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Amin moom day ma nga yëkkatee kàddoom ne nag lii bawuñu ci kenn moo xam kujje moo xam nguur lañu bëgg rek mooy réew mi moom na ci dal am ci jongante yi nga xam ne kon ñu ngi koy waajal lépp loo xam ne kon nan na ko ci def nanu bàyyi askan wi xel ndax nag jàmm dong mooy li xaj ci réew mi yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne kilifa yi diine kay ña ngay woote kon jàmm Louga moom musiba bi nga xam ne kon moom moo fa am mooy benn oto bu saaraan ca alt sàkkal ba yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne altine ci suba cuuy ñaar ñoo xam ne kon ñàkk nañ ci seen bakkan ca saasa yéenekaay bi xëy di ñu xamal ne ab oto moo saaraan ci seen kaw jàngoro ji di coronavirus la lañ koy jeexale dakaractu.com yéenekaay bi nekk ci internet bi moo xëy di ñu ko nettali ñu xamal ne réewum Sénégal gi yëpp niki tey ji altine fukk ak juróomi fan ci weeru novembre atum 2021 Sénégal gépp ñeenti nit lañu gis ñu am doomu jàngoro ji ñaar ñu ko amoon wér nañu amul kenn ku lim nañu ko tey ji mu faatu ci jàngoro ji yéenekaay bi xëy du ñu xamal ne niki réew mi yëpp fukk ak ñett nit lañu tiim di leen faj ci wàllu jàngoro ji jamono ji ñett ñoo nekk Sowétas mbokk yi yéenekaay ngoog dig dajee lëg inchallah. UCAB FM li gën a fës ci yéenekaay yi. Papa Saer Mbaye